قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu topp ci sunu waxtaanu koor wi di maqaasidul ibaadaat, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ñëw nañ tey ci jotaay boobu ngir eggale rek li nga xam ne mu lañ tàmbali woon. jotaay bi ñu ngi ci tolloon ci maqaasidu at-tahaara, ca mooy jeexital ak njariñ ak meññeenti laab wala jubluwaayu sharia boog ci laab. tey nag ñu ñëw ci benn bunt bu am solo moom it ci bunti fiq yi ci jaamu yàlla yi, rawatina muy istiqbaalul qibla, maanaam jublu xibla ci booy julli. niki noonu mën nga cee sax dugal booy zikkar, ndax zikr moom it boroom xam-xam yi dañuy lim ci ay tegginam jublu penku. umuman penku day jubluwaay boo xam ne féete fa bokkut ak toog féete feneen fu mën a doon. am na ay jeexital ci wàllu ruux, am na ay jeexital ci wàllu ngëm yàlla, ak sax ci wàllu yéwénal ak wéral jaamu yàlla gi nga xam ne moom la nit kiy def bu dee dañ ca sopp wala ñu waral ca li nga xam ne mooy féete penku. moo tax al imaam abu abdullah al buxaari rahimahullah dafay wax ne innaka mahma kunta qaadta aw qumta la budda min an tastaqbila jiha fa istiqbaalu ma huwa afdalu ljihaadi awlaa. mu ne doomu aadama ak situation bu mu mën a nekk, moo xam dafa toog wala dafa taxaw, il faut mu am benn jubluwaay bu mu jublu. faaw mu jublu penku, baa mu jublu sowwu, wala mu jublu bëj gànnaar, wala mu jublu bëj saalum. mu ne nag loolu tax na ba kon jublu ci barab yi nga xam ne wala jubluwaay yi nga xam ne dafa am ngëneel day gën a yell ci nga jublu ci yeneen jubluwaay yi nga xam ne sharia jox ko ngëneel. mu ne wa ida kaanat alsalaatu xaalisatan lillahi taala fa istiqbaalu jihati bayti llahi taala awlaa fi amrin huwa lillahi taala. mu ne bu dee julli yàlla rek moo ko moom borom bi subhanahu wa taala, kon def ko jublu néegam bi nga xam ne moom mooy kaaba ga, wax dëgg yàlla mooy gën a yell jamono ji nga koy def, ndax li ngay def yàllaa ko moom. maanaam ci misaal tey boo doon wax ak nit nga xam ne wax ji moo ko moom, nga jublu keneen di wax ak kii nga xam ne moom wax ji waaye jubluwoo ko, loola day sax nuru ak ñàkki teggin. maanaam ki ngay waxal bu nekkee ci jotaay bi, keneen nekk ci jotaay bi, kii féetale ndeyjoor kii féetale càmmooñ, lii ay teggin ak li xel nangu ak li nga xam ne moo dëppoo ak fitra mooy nga jàkkaarloo ki nga xam ne moom ngay waxal, ki nga xam ne moom nga bëgg mu tontu la, ki nga xam ne moom nga bëgg mu dégg sa kàddu. kon niki noonu yow mi nga xam ne yaa ngi julli, yaag sa boroom la subhanahu wa taala, yàlla nga jublu, yàlla ngay ñaan, yàlla ngay déyanteel, yàlla ngay sujootal. kon li gën a rafet mooy nga jublu yàlla subhanahu wa taala. jublu yàlla nag fii liñ ci jublu rek mooy nga jublu ci barab bi nga xam ne fa la sant nga jublu fa, ndax yàlla nag subhanahu wa taala moom foo jublu rek ci sa yéene nekk jublu yàlla, yaa ngi jublu yàlla subhanahu wa taala. kon loolu mooy dëgg-dëgg secret bi nga xam ne moo nekk ci jublu ci néegu yàlla bi subhanahu wa taala. mu am nag ay maqasid ak i jubluwaay yoo xam ne mënees na ko ballu ci texte yi nga xam ne moo ñëw di wax ci
jublu penku muy loo xam ne léeg-léeg dafay leer nañ ñi am loo xam ne mën nañ koo jële sax ci ijtihaad waaye daal lu ñuy jàngee la ci lii nga xam ne mooy jublu penku borom subhaanahu wa taala bu ñuy jublu penku mbokk yi loolu la cay njëkk a jànge mooy taazimu baytillahi alxaram mooy màggal néegu bi yàlla bi subhaanahu wa taala gi nga xam ne fa la ñuy jublu ca mooy kaaba gi ndax yàlla subhaanahu wa taala dafa bokk ci lim ñu sant ci kaaba gi ay mbir yu bari la yoo xam ne lépp ngir màggal néegam ba la waaye tamit ngir jaamu ko la moom borom subhaanahu wa taala bokk na ca wër gi ñu koy wër bu ñuy aj wala ñuy umra wër googu ñuy wër kaaba gi juróom-ñaari yoon loolu jaamu yàlla la goo xam ne yàlla ñu ko sant ñu koy màggale néegam bi nga xam ne mooy baytullahi alxaram ni ki noonu mbokk jullit yi jublu ko ci bu ñuy julli ak nuñ ko mën a jubloo moo xam musaamatatan nga xam ne dañoo jàkkaarloog moom wala boog ñu jublu ko dàkk ko nga xam ne jàkkaarloo wuñ ak moom waaye natt nañ ba gis ne fii la féete ñu jublu ko wala sax ñu def ijtihaad ci jamono joo xam ne xamuñu fu mu féete ñu def suñu kemtalaay kàttan fa ñu jàppe ne fa la féete ñu nekk fa loolu yàlla subhaanahu wa taala diggal nañu ko ci néegam bi yim ñu diggal ci néegam bi kon yooyu ci la bokk borom bi subhaanahu wa taala wax na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko qad nara taqalluba wajhika fi sama yow Muhammad ñi ngi gis ngay teen di xool asamaan ngir lan ngir bëgg ñu soppil la qibla bii nga xam ne yaa ngi ci jublu ca mooy baytul maqdis defal la ko nga jublu fii nga xam ne mooy baytullahi alxaram mooy alkaaba almusharrafa borom bi ne ko kon falanu walliyannaka qiblatan tardaaha comme noonu la demee ca lii nga bëgg man yàlla danaa la ko defal qiblatan tardaaha mbokk yi aaya bi ci aaya yi gën a màgg yuy wane wàccaayu yontu yàlla muhammad ak darajaam ci boromam subhanahu wa taala qiblatan tardaaha maanaam yàlla dafa ñëw di defal yontu yàlla muhammad li mu bëgg allahu akbar defal yontu yàlla li mu bëgg neewul ko qibla bi mu bëgg man yàlla waaye qibla bi nga bëgg laa lay defal loolu mbokk yi dara gën a koo rëy kon fa walli wajhaka shatra al masjid al haram kon yow muhammad may naa la bis ni ki tey na nga jubale sa xar kanam mu jëm ci al masjid al haram ca mooy kaaba gi wa xaytu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra loolu mi ngi ko koy wax ci ku nekk màkk waaye teewul ne na ko fu ngeen mën a nekk même bu dul màkk tamit fa wallu wujuhakum shatra na ngeen dàkk fi nga xam ne fa la kaaba gi féete ngeen jëmale fa seen xar kanam kon loolu wax dëgg yàlla ndigal la lu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jot mu jóge ci boroomam subhaanahu wa taala mu soppil ko kaaba gi nga xam ne moom la doon jublu ca kaaba gee nga xam ne mooy makkatal mukarrama gënal ko moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu des na ñu xam nag ne mbokki istiqbaalul qibla muy jublu qibla bi ci julli gi gën naa xóot rek sa jëmm ji nga jël ko jëmale ko ci qibla bi maanaam sa xar kanam jëm ca sa nga bañ a geestu ci ndeyjoor wala ci càmmoñ naam loolu mooy dëgg mbir mi waaye nag yamu ci war nga caa bàyyi waale xel jamono ji nga xam ne yow jullit bi yaa ngi jël sa xar kanam jëmale ko ci kaaba gi waaye tamit sa xol nga jëme ko ci yàlla subhaanahu wa taala nga xam ne kon ñaari jublu qibla ngay def jublul qibla ci sa yaram ci kaaba gi waaye jublu qibla ci sa boroom subhaanahu wa taala ci sa xol moo tax Cheikh Muhammad Salih al Uthaymin rahimahullah dafa wax ju rëy joo xam ne moom laa leen di toxal fii bi muy wax ci féete wala jublu ci kaaba gi ni mu amee njariñ mu wax moom ibnu Uthaymin rahimahullahu taala ne fa huna ittijahaani ittijahun qalbiyun wa ittijahun badaniyun al ittijahu alqalbi ila allahi azza wa jal wal ittijahu albadani ila baytihi alladi umira bil ittijahi ilayhi
wa taazimi. mu ne nañu xam ne ñaari jublu penku moo am. ittijaah badani maanaam jublu goo xam ne sa yaram ak sa jëmm mooy jublu penku, doo ko moy, doo jublu sowwu, doo jublu bëj gànnaar, doo jublu bët saalum, waaye penku ngay jublu. penku nag buñ ko waxee ñun mooy kaaba ga. li tax ñuy wax penku nag mooy ñun suñu penkutal jant fi jant bi fenke ñun fa la kaaba ga féete ci ñun, moo tax ñu détte ko penku. waaye am na ñoo xam ne fa jant bay sowe du fa kaaba ga féete. ñu bari nag xàmme wuñ diggante xibla ak penku. ñun sunu xibla ak sunu matlaa shamsi ñoo bokk, kon moo tax ñuy wax penku. loolu benn faayda rek la, waaye li ñu tax a jug mooy li ñuy bëgg a leeral. kon mbokk yi, Cheikh Saalih al Usaymin rahimahullah dafay wax ne kon ñaari jublu penku wala ñaari jublu kaaba ga dafa am. ittijaahun boo xam ne ittijaahun badani mooy li ñu ñëpp li ñuy def daanaka képp kuy julli fi ngay féete muy makkatal mukarrama di alkaabatul musharrafa, loolu da nga koy féetewoo ngir li nga xam ne mooy sa jëmm. am tamit nag lu ñu tuddee al ittijaah al qalbi, nee na mooy ñaareelu jublu penku bi ca mooy sa xol bi jëm ci yàlla subhanahu wa taala. sa xol bi bañ a dem fenn, bañ a dem ci sàmba wala bañ a dem ci demba, waaye mu dem ci sa borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom nga jàkkaar loolu wa qumu lillahi qaanitiin. borom boobu subhanahu wa taala ci moom ngay def sam xel, moom ngay yaakaar, moom ngay teewlu ak màggam, moom ngay toroxlul ci julli gi nga xam ne moom ngay julli. kon mbokki jullit yi, jublu penku kon chance boobu la am, ca mooy màggal yàlla la, waaye màggal néegam bi nga xam ne moom moo ñu sant subhanahu wa taala ñu màggal ko ci anami màggaliin yu bari. mu bokk ci anam yooyu màggal ko ci jublu penku bi bu ñuy julli, waaye tamit màggal ko ci bu ñuy aj ñu di ko wër moom kaaba gi. loolu lépp di ay jaamu yàlla yoo xam ne mutaalliqa bi baytillahi alxaram wa bil kaaba al musharrafa. mbokk jullit yi, bokk na ci jubluwaayu jublu penku mooy maqsadu talbiyatu alxaaja alfitriya bi tawajjuhi ila almaabud. mbokki jullit yi, dafa am loo xam ne yàlla daf ko mooñaale nit, mooy ne doomu aadama faw rek li muy jaamu bu ko dee jaamu faw mu teg ko ci wetam jàkkaarloog moom. loolu même ñi nga xam ne dañuy jaamu leneen lu dul yàlla sax, imma ñu teg ay photo ci seen kanam, baa ñu teg ay xërëm ci seen kanam jàkkaarloog xërëm bi di ko jaamu, wala photo bi di ko jaamu, wala barab bi nga xam ne fa lañ yaakaare ne la ñuy sàkku fa lañ koy amee, foofu la ñuy féete. loolu shay'un fitri, lu yàlla moo ñaane la ak doomu aadama. moo tax al ustaad Sayyid Qutb rahimahullahu taala dafay wax ci loolu ne fa hadihi al mashaa'ir al mudmara laa tahda'u aw laa tastaqirru xatta tattaxida laha shaklan zahiran tudriku al xawaas. nee na nit ki li mu jàpp ci xolam ci ne am na ku muy jaamu, am na ku mu ragal, am na ku muy sàkku ci moom dara, nee na loolu ay mashaa'ir mudmara la, maanaam ay yëg-yëg la yu ne ci xol, waaye faw nit ki bu koy traduire da koy traduire ci ay jëf. bokk na ca ñëw ci li mu yaakaar wala fi mu yaakaar ne fa la koy amee, ñëw foofa jàkkaarloog loolu, jëmmoo ak moom, tàllal loola ay loxoom. loolu même ñiy jaamu leneen lu di yàlla wala iyaadu billah sax lu mel noonu faaw ñu def ko, parce que loolu moo nekk ci seen xol, ci mënuñu ko ñàkk a traduire ci loo xam ne nii lu ñuy gis la, loo xam ne nii lu ñuy jàkkaar lool la. moo tax mu ne lislaam nag comme moom dafay tere jaamu ay xërëm, jaamu ay objet, te tamit yàlla sunu boroom subhanahu wa taala màgg na màggaay goo xam ne kenn du ko nataal, kenn du ko jëmmal ci lu ñuy tabax wala leneen. ca tamit fii ci àdduna tamit gisuñu ko moom borom bi subhanahu wa taala, ndax wax naa ne yàlla subhanahu wa taala waajaluñ fii ci àdduna ñu mën koo gis,
lii aqidatu ahlu sunna wal jamaa nag mooy yonent yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xibaar nañu ne dinañ gis yàlla ëllëg ci aljana te bu ñu koy gis du ñu buuxante tarawna rabbakum wala tudaamuuna fi ru'yati da ngeen gis seen borom ca du ngeen raj loo ngir ne da ngay gis sa borom subhanahu wa taala may ma xool may ma gis déedéet ñëpp dañ koy gis kenn ku nekk foo mën a toll ak foo mën a nekk da ngay gis borom subhanahu wa taala ci anam gi mu gën a selle mu gën a yelle ci màggaayam kon nag comme yàlla moom kenn du ko nataal ca gisuñu ko fii ci àdduna loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala sant ñu jublu néegam bi nga xam ne moom moo santaane ne nañ ko tabaxal ab néeg ci àdduna mu digle ñu màggal néeg boobu di ko jaamu moom yàlla subhanahu wa taala ci wër néeg boobu wala di ko jaamu ci jublu néeg boobu bu dee moom borom subhanahu wa taala joxe na ko ndigal comme ni mu ko joxe ci yonent saata Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw lu jiitu mu doon jublu feneen fu dul néegu yàlla boobu di Kaaba gi fa mu doon jublu néegu yàlla la xibla la woon ndax jamono jooju yàlla subhanahu wa taala loolu la gërëmoon kon fu yàlla bëgg ne nañ fa jublu rek fa la ñuy jublu mu nekk nag loo xam ne amrun tawqifi maanaam jublu ci barab ngir ñaan wara ngir màggal barab boobu wara ngir julli mbir la moo xam ne du nit a koy def ci xelam waaye yàlla subhanahu wa taala moo koy désigné moo ñuy digal nañu fii ngeen di jublu bu ngeen may jaamu moo tax sañu ñoo jublu feneen bu ñuy jaamu yàlla fu dul ci baytullahi alxaram seytaane nag moom lu nit xalaatul rek am na ñu mu nax def na ay pexe moom seytaane ba am ci aw nit ñuy askanoo ci lislaam ñoo xam ne rafetal na la ci seeni xel ne mën nañoo jublu feneen ci bu ñuy julli fu dul ci kaaba gi te loolu wax dëgg yàlla am na lu ñu teg suñu bët la gis nañ ay nit yuy askanoo ci lislaam di julli liqaam war a jublu penku wan penku ginnaaw am feneen fu ñu jublu ngir jàpp ne foofa wala safaa mën a jublu war naa mën a wecce kaaba gi wala màggaay di kaaba gi am moom la am muy loo xam ne nag ak ëppal ci diine la xuluw gi nga xam ne yenn sasa moo ñu ko tere woon yàlla subhanahu wa taala tere ñu ko ci alquran laa taxlu fii diinikum bu leen ëppal ci diine barab bu mën a doon ak loo ko bëgg-bëgg ak loo ko fonk-fonk ak pas-pas boo ci mën a am rek na lépp tënku ci alquran tënku ci sunna si yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne ci kaw suuf amul benn barab bu gën a màgg li nga xam ne mooy kaabatullahi almusharrafa amul sax lu ko jege mbooleem julliti àdduna bi yépp boroom xam-xam yi lislaam yi dëppoo ci ne foofu mooy jublukaay bi ci kuy julli nit seytaane nax ko mu ëppal ci diineem ci wàllu pas-pas ci ne mu jàppee barab bi mu jàppe ne war na faa mën a jublu wala kañ fa denc wala ka tabax barab ba tax nga wan penku ginnaaw dem di jublu foofu loolu mbokk yi ak réer mënu koo weesu yàlla nañ ci yàlla musal te seytaane rek moo koy def ci nit ak it nit ki moom it topp bàkkanam ak hawaam ca bañ a topp sharia waaye barab bu ñu war a jublu ci di julli wala jublu ca ngir màggal ko ci ñaan ak ci réyal ko fu dul kaaba gi amul waaw su ngeen xabru yonent saa sallam yi muy màgg-màgg bu ñu koy ziyaara man ngaa ñëw jàkkaarloo xabru bi nuyu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko waaye bu dee da ngay ñaan yow sa jëmmi bopp say aajo li nga xam ne moom la lislaam santaane mooy nga jublu penku ñaan say soxla waaye nag amul ñëw ne damaa ñëw ci barab bi jàkkaarloog barab bi di ñaan say soxla déedéet waaye nag jàkkaarloog barab bi nuyu yonent yàlla muhammad ñaanal ko loolu aayul ci sharia li aay ci sharia mooy at tawajjuh naxwa qabri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li duaa ngir ñaanal sa bopp bu ñu waxee na xabru yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne kenn wuru caa jublu ngir jubloo ñaan ak màggal jihatu xabri nabi sallallahu alayhi wa sallam
waxuma laak nag xabrub keneen ku mën a doon. kon mbokk yi nañu gën a góorgóorlu ci sunu diine te moytu xër gu ëpp. islaam santul kenn mu jël benn barab bu muy jublu baa bu muy wër, ndax wax naa leen ne ñaar yooyu la yàlla subhaanahu wa taala jagleel kaaba gi ci néeg gi ne ci kaw suuf yépp ak barab yi nekk ci kaw suuf. kaaba gi rek lañ sañ a wër ngir jaamu yàlla, kaaba gi rek lañ sañ a jublu ngir jaamu yàlla subhaanahu wa taala. ñaar yooyu nañ ko xam. kon mbokk yi loolu jubluwaay bu am solo la boo xam ne war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax ci bu ñuy jublu ci kaaba gi di def istiqbaal, xam ne lii yàlla moo ñu ko sant. falyabudu rabba hada al bayt alladi atamahum min juuin wa amanahum min xawf. kon muy loo xam ne kon yàlla moo ko def fitra ci nit ci ne faaw mu am lum jublu buy ñaan wala bu yaakaaree dara wala buy jaamu dara. comme nag ñun ci lislaam lañ nekk di ay julit ci lislaam di diinu tawxid, du ñu jublu fenn fudul kaabatullahi al musharrafa bu ñuy ñaan wala bu ñuy julli. borom subhaanahu wa taala dégg nga lim ñu jàngal ci alquran: wajjahtu wajhi lilladi fatara alsamawati wal arda xanifan wa ma ana min almushrikin inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bi dalika umirtu wa ana awwalu muslimin. lii la yàlla sant bépp jullit bu mën a doon, mooy jublu sa boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo bind asamaan bind ak suuf ak lépp lu nekk nag ci asamaan ak suuf. waaw ci lu ñuy màggal ak lu ñuy fonk ak lu ñuy réyal lu mën a doon rek yàllaa ko bind subhaanahu wa taala. kon kenn wurule leen jox loo xam ne àq yàlla la subhaanahu wa taala. xaniifan moo tax mu teg ko ca, ñu bàyyi lépp lu dul yàlla jëm ci yàlla subhaanahu wa taala. wa maa ana mina mushrikin te du ma am leneen loo xam ne dama koy bokkaale ak yàlla. comme lim gën a tudd lu gën a jege mooy jublu gi, kon mooy ci jublu tamit doo jublu leneen lu dul yàlla subhaanahu wa taala. mu nag tàmbalee di lim yi nga xam ne da koy def moom jullit bi ca du ca boole kenn ku dul yàlla. mu ne inna salaati sama julli gii wa nusuki ak sama yeneen jaamu yàlla yi ci des yépp yu dul julli, wa maxyaaya sama dund, wa mamaati ak sama dee lépp lillahi rabbil alamin yàlla rek la ñeel, keneen ku ci am leneen amul. laa sharika la duma ko bokkaale ak keneen waaye duma ko bokkaale ak leneen. te nag loolu may def ndigal laa ci am, wa bi dalika umirtu loolu la ma yàlla digal de. kon kii def tawxiid wéetal yàlla li yàlla moom mu di ko jox bañ koo boole kenn, bu ko kenn tooñ, bu ko kenn wax lenn, ndax deful lenn lu dul def li ko yàlla subhaanahu wa taala sant. wa ana min al muslimin te tamit damaa bokk ci xeet, bokk ci umma boo xam ne lii mooy seen mbir ca mooy jébbalu ci yàlla subhaanahu wa taala jox ko sa bopp. mbokki jullit yi, bi nga xam ne moom la ñuy jeexale ci maqaasidu istiqbaal al qibla mooy muxaalafatu al mushrikin wala ahlul kitaab fi tawajjuhi ila al kaabati al musharrafa. maanaam féete gi ñu féete ci makkatal mukarrama di fa julli, rawatina ginnaaw bi nga xamee ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam da daan féete daan julli jëm fi nga xam ne moom mooy baytul maqdis. loola tamit yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñu ci jàngalaat leneen loo xam ne dafa bokk ci maqaasidu sharia, mooy wane ne diine lislaam diine la joo xam ne nii bokkut ak leneen lu dul moom. amul leneen lu muy copier ci kenn wala lu muy jàng ci kenn, loolu daf ciy feeñ. borom subhaanahu wa taala wax yoon sam ne ko: wala in atayta alladina utul kitaab bi kulli ayatin ma tabiu qiblatak wa ma anta bi taabiin qiblatahum wa ma baaduhum bi taabiin qiblata baad wala in ittabacta ahwaahum min baadi ma jaaka min al ilm innaka idan la min alzalimin. gis nga affaire jublu ci xasaa'isu diine yépp la bokk. diine ju ne am nga qibla. nasaraan yi am na fu ñuy féete bu ñuy def seeni jaamu yàlla. yahudi am na seeni fu ñuy féete di fa jublu bu ñuy jaamu yàlla. al mushrikiin am na fu ñuy féete, ñiy jaamu weer yi, ñiy jaamu jant yi, assaabi'a, kenn ku nekk ci ñoom am na fooy féete booy jaamu. kon liñ ciy déggee mooy kon qibla wala jubluwaay loolu ci xasaa'isul adyaani wal nilali wal nihal ci la bokk.
diine bu nekk danga koo am. kon yow jullit bi sa yàlla tànn na la ba la ca gënal ba ca gën ba ca gën a màgg ba ca gën a foor, ndax mbooleem li nga xam ne ni ngi koy jublu ca lu kaabatullahi al musharrafa ci bànneex lañ ko teg ak ci pas-pas yu yàqu yoo xam ne nii dëppawut ak dëgg. wala boog sax li leen boole ñoom ñëpp mën nga ne mooy li ngay jublu yow ca du kaabatullahi al musharrafa li muy symboliser mooy mooy mbindeef, leneen lu dul yàlla. jant bi du yàlla, binduñu. weer wi noonu, moo tax biddiw yi noonu, sawara wootaal noonu. leneen loo mën a jàkkaarloo lu mën a doon di ko jaamu, wala jamono ji ngay jaamu nga di ko jàkkaarloo moom ngir jàpp ne mooy jubluwaay bi gën a sell, loola représenté wul yàlla ci kaw suuf. wanewul tamit ne defuñu ko tamit ci ndigalal yàlla subhanahu wa taala. kon ban jubluwaay moo fi des mooy bi nga xam ne moom lañu yàlla joxoñ nañu féetal jublu leen fii. bu ngeen fa jubloo rek yéen a ngi jàkkaarloog seen borom, fa samma wajhullah. waaw kon fi nga féete, fi nga jublu yow jullit bi mooy fi yàlla bëgg, mooy kaabatullahi al musharrafa wala baytul maqdis. te jamono ji nga xam ne yoon sasam dana fa jublu nga xam ne kenn nas xawagul, kenn folleegul xibla booba ku fa julli am nga julli. kon mbokk yi loolu liñ ciy jàng rek mooy lépp lu jëm ci wàllu diine ci niñ koy defee ak pas-pas yañ cay am, loolu jullit bi da cee war a fiir ba du ci roy kenn, du ko jële ci kenn, du ci toppandoo kenn. ndax lu mu ci mënoon rek yàlla subhanahu wa taala tànnal na la yow jullit bi la ci gën a rafet, la ci gën a mat, la ci gën a sell. mu bokk ci loola jamono ji ngay julli yàlla subhanahu wa taala tànnal la jubluwaay, tànnal la fi nga xam ne mooy alkaabatul musharrafa, néegam bii nga xam ne dañ koo tabax ci njëlbéen nga ngir lan, ngir tawxiid te mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala. muy loo xam ne nag jaamuwuñu néeg bi, amuñu benn pas-pas boo xam ne ci biir néeg bi lañ ko am, waaye pas-pas bi ñu am ci yàlla lañ ko am. yàlla subhanahu wa taala ne ñu wëral leen ma néeg boobu, wala mu ne ñu bu ngeen dee julli jublu leen ci néeg boobu. fali yaabudu rabba hada al bayt, neewul hada al bayt. ñu bari foofu la ñuy jawee. léeg nga dégg sax ñuy tooñ julli ñi naan julli ñi kat dañuy tere jaamu xiram, dañuy tere ku wër ay bàmmeel, dañuy tere ku jublu ci ay bàmmeel di ñaan, ca ñoom ñi ngi koy def ci kaaba gi. loolu bokkul. awalan kaaba gi ñi koy wër ak di fa jublu ndigalul yàlla lañ ko defee, ca gisuñu feneen ndigalal yàlla wala yonte bi ci ñu wër feneen fu dul kaaba gi, wala ñuy jaamu feneen, wala ñuy jaamu yàlla di jublu feneen fu dul kaaba gi. ñaareel bi mooy amuñu pas-pas ci kaaba gi ci boppam. yàlla nga dégg sax ko naan la ndax kaaba gi am na kuñ ci suul ci yonante yi, ndax dañuy jàppe ne faaw am lu fa nekk loo xam ne nii ab objet la, wala jëmmi nit la, wala wàlli yu bu fa tëdd, wala bi noonu ba tax ñuy màggal kaaba bi. déedéet, kaaba gi dara nekku fa. néeg bu yàlla tabaxlu la ngir ñu màggal ko moom borom bi subhanahu wa taala ci di wër néegam boobu wala di ci jublu. mu nekk benn xikma boo xam ne baaliga, boo xam ne ku xam tawxiid, xam dëggi maxdul ubudiya, ca mooy doon jaamu bu yàlla ci defal ko lépp lu mu bëgg, koo xam loola doo am genn jaaxle wala sikk sàkk ci defal yàlla li mu bëgg, doonte mooy nga wër néeg boo xam ne da koo tabaxlu ngir ñu jaamu ko moom borom bi subhanahu wa taala. kon mbokk yi li ñu jagleeloon ci waxtu egsi nañ ci, kon ñu ngi leen di tàggu ba beneen jotaay di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, waaye mu may ñu fekk ak tal. hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.